asalaamaaleykum gars yi ñu ngi invité tous les patriotes le 2 avril incha allah à l'Assemblée nationale ñu ñëw soutenir député yi ñu jàllale projet de loi bi Abdou Karim Gueye dof bi nee na dina fa nekk caat bu yaanaamaar bu réew ak waa APR yu ñàkk jom yi ñun dañoo gëj a gatsa namm nañu ko te parce que ñun loolu lañu xam te yéen xam nañ ne foofu ñu dem ak yéen ci loolu nañ fa daje nag lu waaye am rek jël waaw woo ngeen ñun naar na ci buuxum sow ay ca gars yi na ko ñëpp partagé ñëpp yëppoo le 2 avril tous les patriotes du Sénégal à l'Assemblée nationale. Naby Vision. jaar sama gars yi non c'est ay Karim Xurum Xax ay Badara Gadiaga c'est que li ñu comprendre mooy maanaam Ousmane Sonko boo ko contre Ousmane Sonko de le peuple sénégalais nga déclaré guerre temps yi damay dox ci mbenn bi xam nga lu ñu may wax gars yi ñuy mer de gars yi dañuy mer ñu ma gën a mer man xam nga lu ñuy wax ba Badara Gadiaga lu ngeen dugg si moom de non kii dafa réew Badara Gadiaga vraiment yaa ngi mettre sa vie en danger te wéef ñu lay wéef jaru ko barki rasulaay jaru ko combat boo xam ne tey ji Général Fall gañew ko Antoine Diome gañew ko Macky Sall gañew ko ak leur milliard yéen ngeen bëgg a ñëw defe ne benn jàkkaarloo TFM ak benn jàkkaarloo Aïssatou Diop Fall Abdou Nguer ak Bissab bi ngeen ko gañee saa waay tamit muus leen waaye muus leen ah bu leen kenn dóor ci kaw sénégalais yi quoi vous êtes en train de vous créer des ennemis maa ngi xool sànq Karim Xurum Xax mais non man j'ai été déçu quoi Karim Karim Xurum Xax moo tax nit di naan il ne faut jamais parler d'un homme qui est un révolutionnaire tant qu'il n'est pas mort li nga liggéeyoon yëpp yàq nga ko Karim yaa ngi créé ñu lay commencé jéppi ñëpp nañu Ousmane Sonko yenn termes yi pas mu des yow quoi tu es plus intelligent que ça ay waa Pastef ñoo daan saaga lii non ña ñëw saaga Pastef da nga fi dégg Ngagne Demba Touré saaga da nga dégg kii saaga président assemblée wala keneen déedéet sympathisant yi la ñu nekk ay diaspora bi di wax lu leen neex te ñooy Sonko mu leen canaliser tu vois mais ingrat que vous êtes xam nga dëgg bi loolu la ngeen ñu naan Ousmane Sonko lii te wax Ousmane Sonko sax même booy wax ak Ousmane Sonko même bu dee mais ngañ wax si ton respect mais ay menteur pàccal prox am na yoo xam ne boo koy employé da ngay doydal sa bopp quoi waaye soyez poli waaye soyez raisonnable et raisonné quoi lii dara jaru ko ay wéef jaru ko bëgg ko jox ñaari saako pomiteer wéef la te ñu leen jiital ñi nga dem làqatu ji parce que ñooñu ñëpp am na lu ñu def mooy ay Amadou Ba ay Bougane ay Cheikh Yérim Seck ñoom ñëpp dafa ñu reculer parce que xam nañ leen xaar mais yéen comme des imbéciles ñu jiital leen ngeen nekk di wax loo xam ne di leen dóor ci kaw sénégalais yi population sénégalaise bi dañoo mer de barke rasulaay la population sénégalaise est très fâchée contre Abdou Nguer très fâchée contre Badara Gadiaga te en train d'être trop fâché contre Karim Xurum Xax te vous êtes en train de mettre vos vies en danger Sonko boo leen ko bañee population sénégalaise bi ngeen déclaré guerre lii xaalis jaru ko yàlla ñu yàlla musal ci ñam bu jeex gàcce des lii jaru ko saa yi li la mën a ko jaral si àdduna gars yi toog fële guerre ñu toog fa leen jox ay wépp ay faveur ngeen toog comme des kulum man ni ñu leen yow Abdou Karim Xurum Xax xama xuur xar yow sa xuur yooyu la ñuy jël di ko daggati benn par benn parce que yow mérito dara yow tekki woo dara Abdou Karim Xurum Xax sa xuur yi la ñuy dagg ndax yow dangaa mérito ñu dagg say xuur yow loolu nga mérito parce que nag dangaa réew te dangaa xamadi. Naby Vision. Ousmane Sonko du sa morom Ousmane Sonko raw na la moom moo nekk sa premier ministre mu neex la mu naqar la moo nekk sa premier ministre yow Abdou Karim Xurum Xax sa xuur yi dinañ ko dagg ndax loolu nga mérito Abdou Karim yow tey lii ngay def Ousmane Sonko nii musoo am fit jàll baat ki nga xamante ne mooy Macky Sall musoo ko wax duul feccee merde mësa am musoo ko wax de léegi nag nga bëgg nag foo toll ci plateau yi rek di xas Ousmane Sonko di ko saaga tey nag yaa ngi toog di saaga Ousmane Sonko encore ati dama ne patriote yi il est temps nag ngeen jóg nag def manifestation bu mag ci biir Sénégal manifestation bi ngeen di def mooy képp ku saaga Ousmane Sonko ñun patriote yi ñooy jóg dal ci sa kaw foo mënti nekk ci àddina loolay dëgg parce que nag il est temps que ñu jël suñu responsabilité ñun ñëpp parce que am na loo xamante ne trop c'est trop yëf yi metti na ci xolam chaque jour saaga Ousmane Sonko rek chaque jour xas Ousmane Sonko rek chaque jour diaboliser Ousmane Sonko rek boo leen jógee dem ci sëriñ si di duul di dajale rek te doo leen wax yéen seen ñaawtee fi ngeen nekkee ci plateau télévision yëpp foo leen dem yéen a ngi toog di xas Ousmane Sonko rek di xas Ousmane Sonko rek mel ni comme Ousmane Sonko dafa joteeg yéen lan la joteeg yéen dara la joteegul ak yéen daa woote ne man damaa bëgg a defar Sénégal yéen seen xol yi di ci metti foo leen toll di ko saaga léegi nag yéen patriotes yi yéen a war a jóg leen ngeen def manifestation am ngeen ci droit vous avez droit de manifester ci li nga xamante ne mooy dañuy toog di saaga Ousmane Sonko am ngeen droit jóg manifester wu
te du yàq dara ci nguuru Macky Bassirou Diomaye Faye du yàq dara ci nguuru Bassirou Diomaye Faye du ci yàq dara parce que nag boo leen arrêté wul lii du sotti yéen a ngi Sénégal il faut ngeen jël seeni responsabilité parce que nag ñun sonn nañ bëgg Ousmane Sonko bëgg Bassirou Diomaye Faye bëgg suñu Sénégal pour mu avancer ñii ne dee daal Sénégal du avancer daal Sénégal di dellu gannaaw mu jarale ñuy xëy di saaga Ousmane Sonko ñun nag dañuy metti suñu xol yi lay metti waaw le fait que nag muy metti suñu xol yi nag ñun patriotes yi nag ñun ñoo war a jóg nag képp ku ñu gis nga saaga Ousmane Sonko comme que justice nangul def liggéeyam ñun ñu def suñu bopp justice loolay dëgg ñun nañ del suñu responsabilité def suñu justice ci bopp parce que am na loo xamante ne c'est trop. Naby Vision. lii dafa rafetul toog ci télévision di saaga doomu jàmbur boo xamante ne jotewul leen ngeen dara mu leen bàyyi Ousmane Sonko lan la leen def parce que li mu leen raw moo tax mooy nekk seen premier ministre te après mooy nekkaat seen président bu soobee yàlla ak yonent bi mooy nekkaat 6e président xaw ma 7e président bu soobee yàlla ak yonent bi bon ngeen waaye te soxor bon ngeen trop. ñu ngi lay xaar xuuru xar nga génn le 2 Abdou Karim xuuru xar génnal le 2 génnal njàmbaar bi ngay woote ba def sa conférence de presse na nga fexe nag ba Abdou xuuru xaar nga génn Abdou xuuru xar génnal Abdou Nguer le 2 génn leen ñu ngi leen di xaar di wax nag patriote yépp nag yéen ñëpp na patriote yépp génn le 2 bu kenn toog biir këram yéen ñëpp génn leen le 2 ñu xool ba xam ñoom dinañ fa manifester wara duñ fa manifester ñu xool ba xam ñoom nguur bi dañ ko bëgg a saltel wara duñ ko saltel duñ leen may dara parce que am na loo xamante ne trop c'est trop di toog di saaga président Bassirou Diomaye Faye di toog di saaga premier ministre Ousmane Sonko dafa jeex liñ leen may dafa ëpp yéen patriotes yëpp nag yéen ñëpp génn leen bu kenn toog biir këram lañu waxante dëgg nag parce que lii ñun ñoo ko war a faj lii du problème Sonko de lii suñu problème la parce que nag dañuy yàq suñu culture sénégalais toog di saaga rek nekk à la télévision di saaga di xasse te du dëgg du yoon c'est pas normal léegi nag yéen yi nga xamante ne wax dëgg yàlla yéenay kulunaa APR yi yéen ñëpp na génn leen le 2 ñu ngi leen di xaar ku ci génnul le 2 rek xamal ni tàppet nga yéen kulunaa yi génn leen le 2 waaye yéen sama mbokkum patriote yi le 2 dama ne takk leen dàll yi ba mu dëgër takk leen dàll yi ba mu dëgër këj parce que nag ñii il est temps que nag ñu won leen ne ñoom nekkuñu ci dëgg gouvernement bi dañ leen di bàyyi ñu liggéey par force nit ki mën nga opposé wu waaye du nii lañ koy defee te ñoom duñu ay opposition duñu nekk ñoo xam ne dañuy opposé wu ndax ñoom xamuñu ko ñoom duñu ay politiciens xamuñu tous lu dul nekk fii di saaga di xasse rek lañu xam léegi nag yéen patriotes yi moment bi jot na nag ngeen génn sur le terrain ngeen faj ko. Naby Vision. képp koo leen gis mu saaga Ousmane Sonko boycotté leen télé bi képp koo gis mu saaga Ousmane Sonko boycotté leen internetam loolay dëgg. salaamaaleykum patriote Karim korité bi ren di nga jënd soble de di nga jënd pomme de terre di nga xatil say doom kenn du la tëj maa koy dégg mu naan ay président Sonko day paccal forox nee na comme que ñun dañuy bañ baati fen léegi moom paccal forox lay utiliser quoi nee na day paccal forox wax nit ki kay day paccal forox mooy day fen rek mais kenn du la jàpp li gars yi doon wax ma koy commencé gëm sa dugg prison bëri bi yëpp daw responsabilité la mais ren di nga jënd soble pomme de terre di nga fatil say doom di nga korité sa gàlle doo korité prison de sa gàlle ngay korité kenn du la jàpp kenn du la jàpp kenn du la jàpp kii dafa soxla ay ñaan kii soxla na ay ñaan kii lu ko dal di jàmm lii du jàmm Karim lu ko dal di jàmm
waaw kay salaamaaleykum beneen yoon tey nag damaa fas yéene wax ak Abdou Karim Gueye maanaam kaddu yi ci njëkk mooy li ma lay njëkk a wax mooy le 2 ci kàttanu yàlla yow buñ tasee moom man dama lay noq wallaahi wal qur'aanil aziim dama ko waat waaye nag ci biir loolu tey dangaa wane ne sa yaafu su bàyyi nga wane ba tey yaa ngi doo ko waree sa vrai visage ndax saw yaafu su bàyyi mu ngi commencé ci jur doom ju nangu la liggéey jur doom joo xam ne day arnaqué ay jigéen ngir lum lekk jur doom joo xam ne fasut yéene effectivement fekk ko ci wetu njabootam jur doom joo xam ne ci victime la bëgg a dee maanaam bëgg a victimiser wu ba keroog muy génn àdduna moom la sa baay jur maanaam sa baay yaa fusam akuk sàgganam ci yow la feeñee maanaam yow jur la wallahi lancim Abdou Karim yàq la man su ma juróom doom mu biir na ma ne yow lay mel ma xoj ko mu faatu parce que damay xam ne kii du ku baax dégg naa la nag ngay traité Ousmane Sonko que ne ko Ousmane Sonko dafa soxor ak waa Pastef yow Ousmane Sonko mënal na la loolu sa bàyyi mënalul feebar nga fi ba nu lay toggal xeebar Macky Sall tëj la ba nga waaj a faatu Ousmane Sonko jël ay propre moyen ànd koo ki nitam ñu taxaw la. Naby Vision. te Abdou Karim yow da nga mën a duul nga tax ma ne da nga mën a fen mooy dangaa ñëw fii nañu Ousmane Sonko sens la pour Sénégal tey nga wëlbati ko waxaat beneen sens bi da ngeen a joxe rendez-vous la 2 ñu ngi leen fay xaar wallahi wal qur'an lazim bu ñu fa tase yow ma noq la wallahi wal qur'an laa la waatal waaw yow man li ma gëm mooy ba nga demee ba ci Makka ba nga ne labbayka laa kaaba gi dafa wax laa labbayka la wax parce que duuyu fenkat te yow fenkat nga. démb gisaan naa ay imbéciles yu génnaat ne dañuy defaat li nga xam ne mooy conférence de presse ñoo xam ne du ma tudd seen tur parce que am na ci gars yi ñàkk ko jom yoo xam ne seen papa Macky Sall mooy le père de la loi d'amnistie moom mi nga xam ne amnistie bi da koo def pour boppam ak pour ay njabootam ak raykatu nit yi mu àndaloon moo taxoon mu tëgg loi d'amnistie bi yéen bi mu koy tëgg avant mu koy tëgg sax laa wax bi fi ray yi di am yéen yéen a ngi woon ci wetam toog li muy def ngeen koy approuvé kontaan ci lool naan ko génn ñu ray sat yéen a ma gën a xam jaar fu ñaaw ay ku toog sa kër kenn du la rey ana manifestation ak tir de balle réel ana manifestation jàpp ay nit di leen torturer ñan la ñu doon tëj du Pastef la ñu doon tëj ñan lañ doon rey du Pastef la ñu doon rey ñan lañ doon torturer du élément Pastef lañ doon torturer ngeen gis ci ay vidéo gis ci lépp est-ce que yéen ñii noo toogoon ci plateau boobu noonu naan da ngeen def sauf ki nga xam ne moo fa teewal famille Baba Kaana bi moo fa taxaw wax fa dëgg parce que nee na bi loolu amee yéen mouvement yooyu noonu woo na leen kenn bipewul moo après yéen ay taxawaat tey instant bi doon ne yéen da ngeen di taxaw naan da ngeen di demander Sénégalais yéen xanaa mu ne Sénégalais dañ leen a jéppi parce que da ngeen a nekk ay nit ñoo xam ne tekkiwu leen dara démb ak tey wëlbati ko naan tey da ngeen di wane de l'importance vous n'êtes que des vendus vous n'êtes que des vendus yéen man xëy di leen gis sax barki Seydina moom sama xol bi day métti parce que seen dagg-dagg vidéo yi laay seetaan man du ma leen seetaan parce que xam naa ne mënu leen apporter Sénégalais yi dara leneen laay jeexalee mooy les ministres ngir yàlla ak yonent bi def ngeen 1 an ci pouvoir bi génn leen ngeen def seen bilan 1 an Sénégalais yi xam ne carrément ne yéen a ngi liggéey seen budget de communication yi ngeen am gars yi nañu génn ñu communiquer ko Sénégalais yi xam nañ de mais gën leen a communiquer. parce que yokku cere dolli ñeex kese la te incha allah fi ngeen teg seen tànk bu leen ko teggi dem leen mbaam xàll yi nga xam nag ñoo fi toog nag di fen di utiliser des kaddu yoo xam ne yu teggi newut la bàyyi leen ñun mën nañ leen a tontu ñun parce que am nañ temps bi waaju xamadi toog di jàpp Ousmane Sonko di ko yàq lu ko neex mais nag damay neex ma laat beneen affaire la justice sénégalaise yéen a ngi bàyyi loo xam ne di bàyyi nit ñi di manquer de respect Ousmane Sonko di ko wax lu leen neex bés bu nit ñi toogee fajal seen bopp nag xam leen nga carrément rek gars yi waxoon nañ leen ko jéem leen a lijjanti lii Pastef GPS yi génn leen ngeen def seen i conférence de presse ngeen wax ak li nga xam mooy l'opinion nationale ñu xam ne carrément ñu ngi tooñ. Naby Vision. tant que nag tooñ jeexul fay du jeex beneen bi ci des mooy le 2 bi incha allah rabbi ñu ngi leen di xaar assemblée nationale incha allah rabbi Karim nee nga da ngeen di mars incha allah rabbi ñëw leen assemblée nationale le 2. loolu rek lañ leen di ñaan incha allah.